asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu di leen ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp mbokk yi yàlla na ko yàlla boole itam mbokk mi laaj neen daan nekk Louga war faa jóge dem Njaaréem muy laaj na xam bis boobu mën na ko bañ a woor ngir bu beneenee mu fay ko. waaw diggante boobu de masaafatu xasri mat na ko, diggante bi nga xam ne ku ko dox sañ a wàññi. waaye li tax mu sañ a dog bis boobu nag mooy mu jógee ca dëkk ba balaa fajara jot, bala ñoo wax jàpp jot na fekk mu génn dëkk ba suba mën naa ba yéene bañ a woor. waaye bu fanaanee Louga ba asamaan seen nag mu door faa jógee dem Njaaréem moom du sañ a dog, day woor su àggee Njaaréem nag bis yi ca tegee mu ne ci tukki bu fa dul yàgg sañ naa dog. waaye bis bi nga xam ne ci lay tukki su bëggee bañ koo woor day bàyyi ko ci dëkk bi lu jiitu fajar. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax weer mënis na koo séenu ci ay jumtuwaay. waaw weer de li ci sax ci mazhab bi moom li ñuy tuddee ar ruya bil aynil mujarrada lañ ci santaane, gis koog bët. gis koog bët daal mooy la ñu sant nit ñi, donte nag am na ci waroom xam-xam yi gis ne jumtuwaay yi nga xam ne nañ ko jëfandikoo moog ay meeb yu ne di takk ñooyam, du la wan lu fi nekkul. kon ku ko amee jëfandikoo ko dalay dimbale ci gis gi, waaye boo ko gisee jàppal ne loo gis ak bët la. waaye nag nekkul loo xam ne faaw dañ ko war a wuti, waaye bu amee nag mënees na koo dimbandikoo moom ngir seen weer, ndax bu fi weeru nekkul moom du la ko wan, waaye mën na fee nekk sew moom mu réyal la ko ba nga mën koo gis. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na da doon julli timis imaam rawee ko benn rakka mu dikk ànd ak moom rakkam ñaareel imaam toog di taaya, muy laaj moom ndax bu toogee day ànd ak ilimaan di taaya wala day toog noppi. day toog ànd ak ilimaan di taaya. li ñu santaane mooy saa boo ñëwee ci julli fekkal ilimaan fu mu nekk lu mu def nga def ko, bu sëlmalee nga mottali lam la ray woon. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñoom ñu nekk bitim réew mbas mi ne fa tax nee na am ñoo xam ne ci maire yooyu dañuy def ay dimbali nit ñi, muy laaj ba xam koo xam ne moom loruwut ndax sañ na faa dem di sàkku ndimbal. laaj de ci boppam lislaam day tere ku koy def ci lu dul lor, aajo ju tar moo war a tax nit tàllal loxoom di laaj. kon yooyu moom ku loru ba nga xam ne nii xëy na boo fa dimut sa dund dana metti ndax xat-xati jamono sañ nga faa dem laaj. waaye bu fekkee nag du lor moom laaj ci boppam dañ koy tere nit ku koy def ci lu dul aajo. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku jël wirdu maaxuus te mënta matal sart yi ndax day waral mu bàyyi ko wala mën na caa jàpp rek ba mu koy mën a matal. wirdu maaxuus ku ko jël daa war a def yitte ci matal sart yi, ndax nekkul sart yoo xam ne matal ko daa të wala dafa nekk lu jomb. lu mën a nekk la, lu jàppandi la ci ku ko yàlla jàppandal te mooy koo xam ne pas-pasam dëgër na ak yéeneem. su ko defee nag saa bu ko ngànt dabee ba mënu ko matal nag waa jéggal nañ ko, waaye na daf yitte ci xam ne da ko war. waaye bu mu jàpp rek ne lii jafe na ci man mënuma ko matal, déedéet yitte la ci def. ki ko jël war naa am yitte ci xam ne sart yiñ ci sart bu ci jafe-jafe gu jéggi dayo amu ci, kon bu ci defee yitte rek yàlla mën na ko dimbali mën ko matal, loolu mooy li ko war. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku ànd ak nit tukki nee na mu faatu waaye gisu ci moom menn màndarga muy xam ne jullit la wala du jullit muy def. loolu moom fii nu toll nii gëw mu ne mën naa am, ndax kuy tukki moom bu dee da ngay jaar ci jaarukaay yi faaw da nga yoru identité, bu ñu xoolee saw tur danañ xam saw tur loo doon. loo xam ne moom fii ñu toll gëw mu ne mën naa am. tukki it nag xanaa ñaari nit képp duñu ànd di ko def. bu dee ñoom ñaar dong ñu ànd di ko def it war nañoo seq lu tax ñu xamante ba bala ñoo ànd tukki. bu fekkee ñoom ñaar dong ñoo ànd te xamante wuñ lan moo leen boole bañ ànd. bu fekkee ñeneen nañ ci mbooloo ma it ku ci umpale ñëpp du ci jàppandi. bu ci loolu lépp amul nag buñ xoolee ay pièces am danañ xam kan la. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen ju jëfandikoo wirdu maxuud ndax bu seetut dana mën a wéy di ko jëfandikoo. waaw bu seetut day wéy di ko jëfandikoo ndax laab chartu sixa chartu kamal la ci wird. ci wird wi laab chartu kamal la ci, waaye nekku ci chartu sixa. bokkut ak julli mi nga xam ne laab chartu sixa la ci, bu laab amul julli du am.
moom nag laab gi day tax jëf ji gën a mat waaye ñàkk a laab du tey jëf ji baax moo tax jigéen ñi bu setutit day wéy di def wér maaxuus wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na laaj bi mu fi waxoon ñi bokk ab société génne muurum koor ñëpp mu ne ñoom nee na niñ koy génnee duñ ko bind fenn ndax boobaa dana wér loolu leeru ci man ab société nan lay liggéeyee ñuy fere ci alali société bi te duñ ko bind fenn loolu xaw na ma jaaxal jàpp naa ne lépp lu génn ci alal danañ bind ne génn nañ nangam ci dañoo xam jëm buñ leeralee ne ñoom ñi ko moom ñoo ko jariñoo loolu day dugg ci seeni fere waaye wax ne day mel ne kon kuy liggéey mën a jëfandiku ci alal ci la ngay jëfandikoo du am trace loolu jàpp ma ne liggéey bu jaar yoon dana demee noonu loolu jàpp ma ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa bokk ci gaal nga xam ne kenn ku ne da cay teg su ko defee ku ci bëgg ñu lebal la mu ne waaye nag buñ la lebalee lu mel fukki junni dañ lay wax ne bu weeru dee boo fayut dañ ciy teg juróomi téeméer mu ne juróomi téeméer yooyu nag bu teg bi këppee dañ koy séddoowaat muy laaj ba xam loolu riba la wala déet. waaw bépp bor bu jur njëriñ rek riba la saa boo lebee leen fukki junni mu fay la teg ca dërëm riba la kon li jaadu mooy nit ki lim leb dong la war a fay saa buñ ko lebalee dara leb moom dimbulante ngir yàlla war a doon waaye wartu doon luy jural njëriñ aji leb lañ dafa war a doon loo xam ne moom mi leb dong moo ci jëriñoo njëriñu zahir waaye ki leble moom tuyaaba la ci war a séen waaye waru ci seen leneen ñoom nag dañu ne kees googu day jariñu ci li muy leble loolu nag dëgg na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku sàccoon dara de moom yàgg mu rëcc delloo si ko ndax atteb sàcc day war ci kawam xam nga atteb sàcc mooy ñu dagg loxoom bu fekkee lim sàcc mat na rubu dinaar waaye fii moom loolu du atte bu fi daw kon bàkkaar sàcc mooy na ci loosam saa yoo ko delloo nag jéggulu kam sàccoon bu ko jéggalee bàkkaar ba teg ko na ko wallahu taala alam. mbokk mi lay nee na ku doon tukki woor ndax bu mettee sañ naa dog loolu ci tukki ak loolu tukki nit ki su wooroon ba àgg ci foo xam ne bu dugut mën naa loru benn sopp nañ mu dog wala sax dog da koy war bu fekkee àgg na ci lor joo xam ne bu dugut moom lor dab ko loolu ku tukki ak ku tukkiwul ñoo ci yam waaye bu fekkee nag métti bi dong la moom yuñ koor baaxoo àndal moom du sañ a dog ngir loolu su bëggee bañ a woor dafiy jógee njëkk fajar bi jot su ko defee buy dem mën a bañ a woor waaye méttitu koor rek bu fekkee aw métti dong la waaye bu àggee nag ci nara loru moom bu baa sañ naa dog wala sax day àgg foo xam ne dog da koy war wallahu taala alam. mbokk mi laaj naafila gi ñuy def ci wirdu Maxuus fukki rakka ak safa wikr yi ndax manis na koo def njëkk ñuy julli gee julli googu naafila googu ginnaaw julli gee lañ koy def ci gee lay topp faw dañuy julli gee ba noppi door ko def wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne daroon ngoro jigéen ngir bëgg koo takku soxna ne ko nag bis bu ma la takkee boo defee nangam dinaa la fase nee na nag mu takku ko ndaw sa def loola ndax pase ma day tàbbi wala déet pase ma du tàbbi ndax faseekut dane ko boo defee nangam dinaa la loolu lu mu diggee la bu fekkee ba mu defee loola fase na ko kon fase ma tàbbi na bu ko fasewut wax na lu dëgg ndax moo waxoon ne bu defee nangam mu fase ko waaye loolu da koo diggee ak fase lu bokkut ak nag boo defee nangam fase naa la ñaar yi bokkut léegi moom da dinaa ko def li mu wax ne dinaa ko def nag mën na koo def mën na ko bañ a def wallahu taala alam. mbokk mi laaj lan moo war a nekk taxawaayu jullit ci lay xew Filistin mooy naqarlu ko ak di ñaan yàlla fu mu toll sunu borom teggiti soo loolu mooy warteefu jullit bu ne ndax la fay xew munkar la te munkar yonent bi alayhi salaam waxoon na ne ku ko gis na ko dindi ci loxoom wala ci làmmiñam wala mu bañ ko ci xolam kon naqar la ci sa xol mu nga man ak ñaan yàlla mu teggi ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj ku woor lekk suuf tuuti ci suuf ndax daan dëkk koram waaw suuf luy atteb ñam la ci woor fekkoon ak pënd nag moom la yàlla moom pënd dañ koy jéggal nit ki bu fekkee lekk na suuf soo xam ne daa jàll ba àgg ci biiram moom koram da yàqu fay da koy war bu fekkee ne teyu ko wallahu taala alam.
mbokk mi laaj nee na ndax ci charia dagan na nit am ñaari soxna bokk ak ñoom di fanaan ci benn lal. lislaam de li muy tere mooy di jaxasoo keneen ka ne fa moom waxuma la lal waaye mu ne ci néeg bi rek daganut néeg bi mu jaxasoo soxnaam kenn wul faa nekk. am ma bokk toog nag toog rek loolu lislaam du ko tere ndax ay soxnaam lañ waaye bokk di ci jaxasoo keneen ne fa loolu la lislaam di tere wallahu taala alam. mbokk mi ngi laaj nee na dañoo wax ne ku laal jigéen am ca bànneex njàppam toj na mu ne bànneex boobu nan lañ koy màndargaale. bànneex yëg-yëg la bu nit ki yëg mën naa bañ a ànd nag menn màndarga waaye yëg na ci biiram ne laal gi mu laal jigéen ji am na ci bànneex yaramam am na lu mu ci yëg loolu mooy bànneex nga xam ne loo xam ne daal bi mu laalagut yaram bi yëgu ko woon bi mu ko laalee la ko yëg képp ku def loolu njàppam toj na wallahu taala